département bi ñëpp Macky Sall lañ àndal waaye bu ñu naagu fii ak gannaaw suba dafa am ay wuyu am góor jigéen national am yàkkataankat national bu ñu wër réew mi di jàngal bu nu ñuy yàkkataanee ak lu ñuy. bu doon say pexe jib na bu doon sa liggéey bi nga liggéey am na résultat Diomaye mii du falu président de la République. lépp loo xam ne dañ koy bañ ci projet bi rek c'est-à-dire ça se retrouve en Samba Ndiaye. léegi nag xale yi ñoom dañuy jàpp ne ku mel noonu tey bu ñëwee dafay gàkkal li nga xamante ne mooy projet bi et ils ont raison. tey bu doon say pexe jib na bu doon sa liggéey bi nga liggéey am na résultat Diomaye mii du falu président de la République. parce que keneen nga baataroon campagne contre Diomaye contre Ousmane Sonko bu say pexe jiboon caabi kaso bi day damm ci ginnaaw Diomaye ak Ousmane Sonko. ñooñu laa mënul comprendre tey jii bi nga xamee ni gagné nañ leen ba ñu ni nërëm ñu bëgg a ñëwaat bokkaat ci li nga xam ni moom moo di parti bi. loolu moo tax la base ni ñett parce que base bi ñoom ñoo xam. ñi nga xam ni tey ñoom ñoo bëgg a rallier parti bi te nekkoon démb ak bërki démb ànd ak Macky Sall ndomba tànk bu nekk ñu am ko fa teraanga ba nekk ñu am ko fa tey ñu bëgg a dawaat mel ni weñ fu tooy nga dal ñooñu la base bi ni ñooñu bugguñu leen. ça s'est passé à Pikine ça s'est passé avec le maire de comment il s'appelle Ndiaye la Kaffrine xaw ma côté boobu la dëkk. moom tamit les gens l'ont repoussé. gars yi dañu bind ni bugguñu diw. donc voilà man je pense que c'est à ce niveau-là. qu'il faut assainir parce que bu fekkee ni dañoo bàyyi ñi nga xam ne démb ak bërki démb dañoo xeex ba daanu ba ñu gagné leen ñu ñëw rallier parti bi il y aura pas de système. il y aura pas de rupture. c'est à ce niveau-là qu'il faut agir. lépp loo xam ne dañ koy bañ ci projet bi rek c'est-à-dire ça se retrouve en Samba Ndiaye. léegi nag xale yi ñoom dañuy jàpp ne ku mel noonu tey bu ñëwee dafay gàkkal li nga xamante ne mooy projet bi et ils ont raison mais xam lan moo leen may loolu jibi parce que ñoom Pastef kenn ëppale wu leen fa. waaw yëfi ñëpp la quoi. parce que ñoom ci boppam ku ci nekk da nga am action biir Pastef moo waral tey boo fa gisee lu la neexoon nga taxaw wax ne lii ànduma ci. parce que samedi bële passé Ousmane Sonko bi muy def meeting am fële Arena Dakar Arena xale yi dañ fa dem di buuxante pour jënd ticket dugg ci biir. jaayante ko. am na ñoo xam ne dañuy mujj jënd ticket bare taxaw ci biti. mais kooku tey jibi su taxawee mu gis loo xam ne neex ko ci projet bi c'est-à-dire am na sañ-sañ taxaw wax ko parce que kooku daf ci def non seulement dooleem. ba pare def ci xaalisam def ci ñaxam. bakkanam sax la ci waaw ñenn ñi bàyyi nañ ci seen bakkan ji bi ñenn ñi def nañ ci prison ñenn ñi ñàkk nañ ci seen liggéey ñenn ñi ñàkk nañ ci seen i cër ñenn ñi seen i sëy tas na ci ñenn ñi seen i njaboot disloqué wu na ci donc tey ñooñu bu ñu gisee koo xamante ne nii ña leen indil jéey jooju moom daf ci bokk parce que Samba Ndiaye dafa bokk ñi nga xamante tey moo indi situation boobu noonu parce que moom daf ci am part de responsabilité mais ku mel noonu man jàpp naa ne sax ba muy ñëw ne day dugg dans la coalition Diomaye lañ ko waroon bañ. xaw ma loolu nan la mën a échapper les structures politiques du PASTEF mais Samba Ndiaye mu wur woon sax bokk dans la coalition Diomaye. parce que moom dafa teel a daw dem du coalition Diomaye parce que boo xam na ne le navire est en train de couler et couvre-feu. xam nga kenn warta génn. man xam naa frère mais am na ñoo xam ne. dañoo yore seen carte député dem maasé wu ji. mais ça c'est enfreindre la loi. ça c'est un exemple bu wane ne affaire bi du état rek. am na ñoo xam ne dañ ne 20 heures kenn du génn man génnatuma jaaykat yi yàmbaay drogue ñëpp a toog. nit ñi dematuñ jàkka ja. mais am na ñoo xam ne ils ont eu le malin plaisir. dem fexe ubbi lu salle de massage dem maasé wu ji alors que on avait dit que kenn warul génn nga utiliser sa carte député. mais ça je pense que. loolu aussi nañ ci wax. d'accord donc non benn problème global la sénégalais la. benn problème global. ñaari at li ñuy wax Ousmane Sonko Adji Sarr ñaar ñoo xam ne ba ñuy defee couvre-feu ne bu kenn génn man mii nga xam ne ci état laa boog ñëwee woon a génn sama kër laa doon toog su may kii damay yurlu xool lan moo xew ci mbedd mi ñoom moment boobu la ñu génn dem def li ñu def moment bi nga xam ne dañ tere woon ne couvre-feu kenn warta génn ci la Ousmane Sonko génn ci la salon boobu di fonctionner ba indil ñu lii yëpp. département bi ñëpp Macky Sall lañ àndal waaye bu ñu naagu fii ak gannaaw suba dafa am ay wuyu am góor jigéen national am yàkkataankat national bu ñu wër réew mi
di jàngal gune yi nu ñuy yakkataanee ak nu ñuy sàccee sax nag ma ne wax naa Ousmane Sonko démb ca Kaolack ne ko Saalum amul yakkataan benn. tey bu doon say pexe jib na bu doon sa liggéey bi nga liggéey am na résultat Diomaye mii du falu président de la République. parce que keneen nga baataroon campagne contre Diomaye contre Ousmane Sonko bu say pexe jiboon caabi kaso bi day damm ci ginnaaw Diomaye ak Ousmane Sonko. ñooñu laa mënul comprendre tey jii bi nga xamee ni gagné nañ leen ba ñu ni nërëm ñu bëgg a ñëwaat bokkaat ci li nga xam ni moom moo di parti bi. sama gars yi jaar naa leen bu baax baax yéen a ngi am jàmm maa leen di ñaan nag ngeen di abonné di liker di partager vidéo bi man daal démb ba léegi damay dégg Samba Ndiaye gauche Samba Ndiaye droite jàppal Samba Ndiaye bàyyi Samba Ndiaye mais kan mooy Samba Ndiaye Samba Ndiaye moo ngi nii sama gars yi seetaan ngeen vidéo bi dégg ngeen bu baax baax li nga xam ne Samba Ndiaye moo ngi ko doon wax Ousmane Sonko man moom képp koo xam ne yaa ngi doon yekk Ousmane Sonko lu mel ni xame quoi di ko xas di ko saa kii lu nekk la fi waxal Sonko wax ju ñaaw bu nekk la leen fi waxal tey jii nii ñëw yéen dañ koy nemee xaw ma la nag lan mais lii nii duñ ko nangu quoi lii moom duñ ko nangu lii day dañ si nii wala mu dañ si naa Samba Ndiaye mooy kan moom Samba Ndiaye mooy kan démb mu faroon ci côté Macky Sall di xas Sonko di wax Sonko Adji Sarr ni genre wax bu ñaaw boo xalaat rek Samba Ndiaye bii nii wax na ko Ousmane Sonko quoi seetaan ngeen ci vidéo bi sax ay quelques extraits yoo xam ne dugal naa ko muy wax ay wax ju ñaaw di ko wax Ousmane Sonko léegi patriote yi ak waa Pastef yi xeex ba am ndam rayante quoi ñu rey si ñoom ñu bëri blessé ci ñu bëri ñu tëj leen ci kaso ñoom nag nga wëlbatiku ne dañuy transhumé quoi pour ñëw Pastef pour ñu fal leen foofu dara quoi Malick Thiandoum wax na ko kii bu amoon dignité bu amoon jom buñ ko nomee moom day bañ wala bu gisee ne patriote yi ànduñ si moom day démissionné bu amoon dignité tuuti rek am jom tuuti day xalaat quoi man ak li ma doon wax Sonko kii pexem bu sotti woon billaay Bassirou Diomaye Faye du toog ci réew mi Ousmane Sonko du jege sax premier ministre pexem bu juboon ba nii ñoom ñëw ci kaso bi mu ànd ak Macky Sall di wax lu ne waa Pastef yi sama gars lii nag day yomb torop billaay day yomb dafay yomb torop kii loo xalaat ci lu bon rek wax na ko Pastef kii bu amoon li nga xam ne loolu la bëgg billaay Bassirou Diomaye Faye du génn ci prison bi Sonko du génn ci prison ba léegi nii mais lii dafa yomb lii du jàll quoi ak waa Pastef lii du jàll kii xaw ma Sonko def ko xamul xaw ma gars yi dañ ko xamul xaw ma nu mu demee noonu lii duñ ko nangu quoi koo xam ne bugg leen sa noonu démb kay bu la bëggee tey am na lu tax kii nag moo war a am jom quoi moom moo war a am jom démissionné xam ne ci kër gi mu ñëw bëgguñu ko mu génn kër gu quoi dem fi mu nekkoon lan moo tax mu génn fi mu nekkoon lan moo tax mu ñëw fi nga xam ne ñoo am ndam tey du démb mu leen doon xeex tey mu ñàkk jom boo xam ne xalaatul démb xalaatul ay kàddu démbam xalaatul lu mu ñaaw lu mu doon wax Ousmane Sonko démb tey jii quoi mu ñëw léegi buñ ko waxee waxal léegi lan lay wax buñ ko waxee waxal lan lay wax buñ ko tuddalee dossier Adji Sarr ak Sonko lan lay wax day defar deru Ousmane Sonko wala day continuer ci yàq der bi mu doon yàq nu muy def moom nit dangay fonk sa kàddu nit dangay am dignité am ngor bu fekkee ci fen nga nekk dangay dee ci fen boobu noonu ndax sa dignité ak sa ngor bu fekkee ci dëgg nga nekk dangay dee ci dëgg boobu noonu ndax sa dignité ak sa ngor dangay jaay sa ngor quoi yow dangay jaay sa ngor dangay jaay sa ngor lii yaa ko waroon jombal sa boobu sax avant patriote yi di jóg di réclamer lan moo tax ñu fal la yow danga waroon am ngor am sa dignité nga bàyyi danga war a démissionner nag bëgguñu la quoi parce que bëgguñu la waaw bëgguñu la xaw ma nag lan moo tax ñu fal la mais gars yi bëgguñu la quoi nee nañ yow nga démissionner demal sa yoon quoi yow demal sa yoon même bu fekkee delluwoo si Macky Sall sax dellool poste bi ñu la jox danga koy delloo ki la ko jox danga koy delloo nga ne mu jox ko ñi nga xam ne ñoo doon xeex ñoo doon reyante ci projet bi am na ñu ko gën a mérito foofu Pastef ñaata nit yu am xam-xam la am Pastef am na genre bu nekk mooy ci biir Pastef poste boobu noonu am na ñu ko gën a mérito foofu biir Pastef am nañ xam-xam bi xeex nañ ci xeex bi am nañ ngor am nañ dignité mosuñoo xaadi mosuñoo wari ñoo ci biir projet bi kon lan moo tax ngeen jël waa jii nii nga xam ne
baaxul quoi baaxul guddi baaxul bëccëg boo leen ko jëlee tamit boole ko seen biir bés dina ñëw mu war leen ngeen dem yoonam te gëm naa ne secret bu mu xam foofu noonu dina ko génnee sa noonu démb comme ni ma ko waxee rek sa noonu démb bu la bëggee tey am na lu mu lay waajal ngeen bàyyi si xel bu baax a baax kii nag bu amoon jom wala ngor tuuti rek dana xalaat quoi li mu doon wax démb ak tey jii nii dana xalaat quoi mu démissionné mu dem yoonam lii moom du jàll moom du jàll de lu leer laa leen di wax forcément day démissionné gars yi pression bi nag gën a seere rek ba mu bàyyi bu leen bàyyi yotaa bu leen bàyyi tous waaw na bàyyi na démissionné waaw jaajëf sama gars yi bëggee naa leen bu baax a baax ba ci beneen vidéo jaajëf